rubrique royuwaay comme ni ma ko waxee woon sànq ñu dalal ci ki nga xam te moom mooy El Hadji Djiby Sèye nekk écrivain waaye itam bokk ci cellule de communication bi nga xamante ni moom mooy dëkk boobu di daaxu kër Serigne Mor Khouredia Cissé ñoom sax ñuy dëgmal benn ziyaara bu am solo boo xamante ni vraiment ñi ciy bàyyi xel bu baax a baax waaye itam ñu fas yéene waxtaanee ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Moussa Cissé nekk ñambe daaxu mu nekk kilifa boo xamante ni vraiment dafay baax ñu koy fàttali saa su ne moom mooy kan ak yan jaloore la fi jot a am donc sëriñ bi dama lay daal di nuyuwaat rek di la ziyaaraat. maa ngi lay nuyu yow itam soxna Awa. nuyu Cheikh Tidiane Chérif. di nuyu sama sëriñ sëñ Babacar. di bëgg lool ci dajeek moom ci plateau bi. su ko defee di ñaan suñ borom rek niñ ko baaxoo waxee yàlla na jubal xel mi jubal làmmiñ bi ba yéene yi ñu am ci waxtaanee Cheikh Moussa. mu am solo ndax ku mat a waxtaanee la ndax ñi dégg turam bari na. waaye ñi xam dëgg-dëgg mooy kan ak lu ko tax a jóg. ñu ko wuy si fu mu jëm ak ñoom. mat naa leeral ndax ku dégg Cheikh Moussa Cissé rek dégg mbirum yàlla ak yu mel noonu. ci foofu sax la ñuy ñëw bu baax a baax ki nga xam te moom mooy Cheikh Moussa Cissé. yaa ngi koy wax léegi moom mooy sëriñu yàlla yi. déjà moom mooy kan pour ñi nga xam te xëy na dañ koy dégg te xamuñu ko. waaw buñ ci doon tënk bu gàtt. wax ne kilifa diine la. ku yàlla suñu borom baaxal la yekk ci moom leeram. jox ko ndigal nag ci mbaaxu sëriñam. Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ne ko def ko ci ñi nga xam ne ñoo la wuy si moo tax daan na wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko mën nañ ne lu gàtt lañ wax nii waaye lii rek la fi nekkee woon mooy xamal nit ki boromam delloo nit ki ci boromam te nit ki mënoo koo xamal boromam te defaroo ko tàggatoo ko boo seetloo li ñu doon wax boobu ba léegi yëpp su ma ko doon tënk damay wax ne lenn képp ku jur mooy jikko yu yàqu jikko yu yàqu yi moo nekk ci kaw di yàq lu bari moo nekk ci su ma nee ci kaw mooy ñi yàlla jiital di yàq lu bari mën naa nekk itam ci ñi jiite di yàq lu bari fekk ne bu jikko yi defar woon rawatina ci ñi jiite lu baree bari mën naa defaru Cheikh Moussa nag nekk jëmm joo xam ne li ko taxoon a jóg mooy defaral nit ki ay jikkoom ba jikko yooyu moo koy fàggul yiw yoo xam ne du sonn àddina du sonn àllaaxira ndax jikko daf lay teral ci àddina teral àllaaxira niki noonu itam ñaawi jikko noonu la mën a sonalee ci àddina rawatina nag àllaaxira yoon saa sallam dañoo jàng ci xadis mu wax ne laysa shay'un asqalu fi mizan min al xuluqil xasan amul lu gën a diis ci balance yu yowmal xiyaam jikko yu rafet moo gën a diis lépp lu dul moom jullee woor ak asaka ak aj Makka ak yëpp jikko ko gën a diis foofu te jikko bu rafetul mën ngaa def yu baax yi ba noppi jikko yàqu ko parce que la ngay defee muy lu baax da ngay wax fii lu ko yàq jëf fii lu ko yàq su ko defee nag seeti nitu yàlla boo xam ne daf lay tàggat laabal sa xol ci lépp lu yàlla gërëmul sellal ko ba nga xam ne li ngay yéene sa bopp moom ngay yéene sa morom waajoo ngir tooñ waajoo ngir fayu waajoo ngir jëf lu bon waajoo ngir jàmmaarloo loo xam ne suñu borom gërëmu ko loolu kilifa gu mat kilifa ci lislaam kilifa gu mat kilifa ci tasawuf ndongo li ko topp lii lay def ci moom loolu nag mooy jur kàddu yu soppeeku doxin yu soppeeku lu bare bari soppeeku ba tey ku àkki rek mu defar la sa kàddu soppeeku baatu yàlla di génn ci yow lu bare bare baatu yàlla di génn ci yow lu bare bari ba tax na ñu leen di woowee lee yàlla moo waral tur boobu waaw moom laay wax sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa defaru biir ak biti xadiisuhum zikru muhnin naafiin samadin la zikru hindi wa dum naa fil maqaalaati dana gaa yi yàlla yi seeni wax xadiisuhum mu ne zikru muhnin mooy tudd yàlla mi nga xam ne mooy aji doy ji naafiyan aji jariña ji seen kàddu yëpp tudd seen borom la ndax tudd yàlla daa gën tudd ko dul moom làmmiñ waxul lu gën baatub laa ilaha illallah wa man ahsanu xawlan mimman iddaa ilallah amul ku gën a rafet ay wax ki nga xam ne dafay woo jaam ñi di leen delloo ci seen borom te nit ki bu nee dafay wut ngërëmal yàlla te yàlla xamal ko ne li gën ci lépp lu ñuy wax mooy woo nit ñi ci yàlla loolu daf koy def liggéeyam bu la leeree ne topp yàllaa gën jaamu yàllaa gën jël sa borom jiital ko ci lépp lu mën a doon moo gën fuuf te moo jaadu it ndax amul kenn ku am darajay bind la amul kenn ku am darajay wërsëgal la ku dul sa borom yàlla fi mu féete jaam bi kenn du ko ñaareel loolu nag bu ko jaam xamee boromam lay jiital ci léppam gannaaw bu taalibe Cheikh Moussa xamee lii nag dundam lépp lay jëbal borom di ko waxtaanee gu bari gi ñuy waxtaanee yàlla nag muy ñëw ci seen discours lu baree bari tey waxtaanee fi ñu koy tàmbalee ba fi muy yem leer na ma man ne kàddu bi ci ëpp lu may wax baatu yàlla lay doon su ko defee nag loolu ku jotaayoo ak yow ba dem keneen jotaayoo yow ba dem day dem ba seetlu ne kii daal foo ko fekk yàlla subaa ngoon guddeeg bu ca te lii ndigalu suñu borom la faskurullaaha qiyaaman wa qu'uudan wala junubikum yàlla moo ne bu ngeen toogee
waxtaanee leen ma bu ngeen toogee tudd leen ma bu ngeen taxawee tudd leen ma bu ngeen tëddee tudd leen ma te daanaka ñetti jataay la nit mën a am benn nga toog wala nga tëdd wala nga taxaw te yii yëpp suñu borom nee na tudd ko ci fàttali ko ci kon ndigalu yàlla lañ jëfee waxtaanee ko ci barab yu baree ba ci Xelkom sax ci atum 1991 ci la baatu yàlla njëkk a génn foo leen Xelkom yàlla ci lañ dem na yàlla yi waaye du wut ne sax mbooloo mi ñoo ko tuddee seen bopp wala kilifa gi moo ko tuddee mbooloo mi. parce que loolu jaaxaloon na lu bëri quand même parce que ñu bëri xam nañu xëy na si yoonu murid ngeen nekk ba pare ngeen dippee seen bopp les yàlla donc loolu. waaw loolu ngeen ci indi ay leeral bu baax moom laa wax léegi ne du wut ne mbooloo mi ko tuddee boppam. waaye nit di nga ànd ak moom nga gis ne kii kat jekku na nangam nga dem ba askanale ko loolu. diw de teg xel la dem ba bu génne sa nga ne teg xel a ngoog la ko def mooy dafa jëfee loolu di ko ba nga askanale ko. ba ci jëf yu bare ba nit day am lu mu baaxoo rek ñu daal ko askanale loolu Cheikh Moussa dafa woo nit ñi ci yàlla te ab sëriñ loolu ko war sëriñ du wut ne moo la bind sëriñ du wut ne moo la moom sëriñ jaam la ni yow ngeen bokk borom léegi nag bu ma xam ci yàlla loo xamul àgg ci yàlla foo àggul gis ci yàlla loo gisul waaye warta yem ci moom da ko war a def ci yow ba nga yëg ko parce que da nga koo topp ngir loola dafa mel ni journalisme rek dafa am ñoo xam ne ñoo ci am xam-xam boo ko soxlaa ñoom ngay taataani mais bu dee yow boo leen taataani yee ñoom ñooy xam journalisme ak seen njabootu bopp kese fa la war a yem yéen taalibe lu ngeen fay wut Cheikh Moussa daan na ko wax. kon Cheikh Moussa Cheikhu Serigne Touba la. waajuram wu góor. mooy Cheikh ab Sëñ Touba. waaye fekkee na jamono moo tax nga jotaayoon nañ wax na ko waaw sëñ Mor Xoreja mi mu tudd sànq. mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. sëñ Moussa Ka bind na téere buñ tudd Madabul Xaajaat fi nazmi ahli Cheikh wa zawjaat di ci limaale turu Cheikh Sëñ Touba yi. boo demee ci Cheikh yi sant Cissé bi mu naan déglul ma wax la Cheikh yi sant Cissé ñoom duñu àbb kenn te duñ ko Cissé. di nga dégg mu ne Mamar Xoreja. Mamar Xoreja moomu mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. kon waajuram Cheikh ab Sëñ Touba la mu jaayanteeg waajuram jébbalu ci moom sëriñoo ko waajuram gërëm ko ba xeeb boppam ci lim ko yéene ndax lim jaayanteeg moom en tant que taalib pas en tant que doom moo tax damay faral di wax ne sëñ Fallou lim def ci waajuram sëriñ Touba Cheikh Moussa loolu la ko yàlla defal tawfeex mu def ko ci waajuram sëñ Mor Xoreja bi mu ko wóoloo ci la da ko doxale nag digganteem ak sëñ Touba ba wax nañ ne am na lettre bu mos a bind sëñ Touba Cheikh Moussa def yitte ba jébbal ko sëñ Touba te lim ci bindoon moom sëñ Mor Xoreja mooy sama doom la gërëm naa ko xeeb naa ci sama bopp defal ma ci sëñ Tuubaa tontu ko ne ko dinaa la ci defal ba defal la ci lu kawe sa njort moo tax daan na wax ne li ma yàlla yoor ci jottali xeyrul aalamiina ca Màkka mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci Daaru mooy yëkkati ko ca kaw ni ku bëgg ñëwal jël mu ne duma ci taxawlu duma ci dellu ginnaaw te kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm parce que nit fu mu dégg njariñam wuti ko te njariñ weesuwul lijjanti sa diggante ak sa borom parce que mooy relation bi gën a sacré bu doomu aadama am nit bu amul yàlla maanaam boo dul jaam sa borom bind la munoo fee am xarit munoo fee am ndey munoo fee am baay munoo fee am patron munoo fee am locataire munoo fee am président da ngay nekk nit am borom yee soogay am te yee am yëpp yaa ngi koy jéem a rafetal ñu ngi rafetal suñu diggante ak suñuy wéyjur ñu ngi rafetal suñu diggante ak suñuy soxna ñu ngi rafetal suñu diggante ku yàlla bind ñu seq ak moom ci kaw suuf te loolu la ñuy xaar sax ci ñun waaw léegi ndax war nañoo ñaawal suñu diggante ak suñu borom nga xam ne diggante boobu mooy jur beneen diggante kon bi war a njëkk a rafet mooy sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa borom nag du rafet mukk te kilifa goo xam ne mat na kilifa mën a yare ci tasawuf defaru la parce que day laabal xol bi baaxal xol bi ba lépp di yàlla ke su ko defee Cheikh Moussa lii moo nekkoon liggéeyam li nga wax moom dëgg la macha allah mais sa idéologie bi nga indi maanaam gëm-gëm bi yàlla dëgg la lépp yàlla la nii yëpp yàlla la waaw mais loolu yow idéologie boobu yi nga ne yàlla mais loolu boo demee maanaam ci ñaseen yi ci ñëpp ñoom ñëpp loolu mooy seen idéologie quel que soit alpha boo demee tey ji ñaseen ñi taxaw ni yàlla la finalité bi c'est Dieu yàlla la waaw léegi nag loolu le fait que maanaam ngeen di kii benn affaire boo xam ne jàpp nañ ne que Sénégal booy xoolaat 98% de musulmans ñun ñëpp yàlla kon ñun ñëpp yàlla lañ. c'est ça mais loolu moo am mais day fekk nga dégg yàlla ci nu duwul kuréel boo xam ne dañ ne ci ay murit lañ déedéet mais esprit bi lan la. waaw esprit boobu mu ngi fekk. moom laa foofu laa lay waxee maanaam pour nga comprendre ne ñun ñëpp ay yàlla lañ. waaw nga déggee sama discours ba ne kon ñun ñëpp ay yàlla lañ. waaw noonu boo ko déggee noonu. waaw ñun ñëpp mën nañoo dooni murit. parce que lu tax. murit du wut ne. dañ ne waa kër Sëñ Tuubaa taalibe Sëñ Tuubaa murit mooy koo xam dafa nam ma àgg ci boromam nam ma sàkku ngërëmal borom waaw su ko defee yàlla it mooy koo xam ne boromam lay waxtaanee boromam mooy pas-pasam ci kàddoom ci jëfam ci léppam lii boo dee tijaan wala ngay xaadar wala ngay laayeen wala ngay jullit sax te lii du sa pas-pas war ngaa xoolaat sa bopp man
ahabba lillah wa abghada lillah wa axtaar lillah wa mana lillah faqat istakmalal iman ñun saa moo ko wax mooy kuy bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla di joxe ngir yàlla di téye ngir yàlla nee na kii la ngëm a mat te yàllaa ngi ni di taalibe murit piir a ngi taalibe tijaan piir a ngi parce que tarixa yi ñëwuñ pour fitnaal l'islam waaye dañoo ñëw pour dimbali l'islam nan lañ koy dimbalee mooy baaxal jikkoy jullit ñi defar seen lépp ci biir ak ci biti moo tax foofu la ñu amee jafe-jafe tey bu ñu nee Sénégal nangam de jullit ñoo fi nekk Sénégal it boo demee ci biir jullit ñi li ëpp ci ñoom ay suufiyanke lañ maanaam ci ay tarixa suufiya lañ nekk te Sénégal jikko yu baaxul ci li ëpp ça veut dire que li ñu waroon a root dëgg ci suñ turuqa suufiya daa mel ni rootuñu ko parce que buñ ko rootoon duy ko dundee ko doo am jafe-jafe assemblée doo am jafe-jafe présidence doo am jafe ci ministère doo am jafe-jafe ci fenn parce que ñoom ñëpp dañ ne ay jullit lañ d'abord wëlbatiku nag dem ci tarixa suufiya yi di nàmp leer goo xam ne kooku doo ragal of nag doo ragal CREI yi parce que of nag ak CREI yi luñ gis yàllaa leen dàq gis yàlla mi dàq gis buñ la ci tarbiya tarxiya la ci nga xam ne sa borom ngay jàkkaar loolu ci lépp lu mën a doon mooy problème gis yàlla bi ñëw boo ne yàlla dañuy gis yàlla gars yi ne gis yàlla daa mën a nekk gis yàlla bi nga ne mënta nekk yaag yàlla bi yéen a ko bokk xam kon waxu la boobu kon yàlla li ñuy gis yàlla bu wér buñ gisul yàlla li ñuy gis ci yan anam ak kasa loolay laaj bi ni ma koy misaalee mooy buñ nee diw daa saf xorom Cheikh Tidiane Gomis ak saf xorom waa ji moom ne ji bi waxul dëgg yi parce que ñam naa yaramu Cheikh Tidiane saful xorom kooku man la weddi wala boppam la weddi kooku boppam la weddi parce que li ma wax déggu ko saf xorom gi may wax mooy ku neex deret la boo toogee ak moom doo ñett problème boobu dafa dal ñu bari ci gis yàlla boo ne gis yàlla rek ñu ne daa am loo gis rek parce que ñu bari noonu lañ koy déggee dafa am loo gis ne yàlla ngoog te loolu dafa jomb yàlla suñu borom jomb na nga fekk ko ci barab gis ko bàyyi koo fa naan gis naa yàlla déedéet barab boobu nga xam ne fa nga ko fekk yàllaa ko bind léegi yàlla nan lay bindee lu mu xajaat loolu xel nangu na ko du loolu gis yàlla gi mooy dañ lay tarbiya tarax yàlla ba doo gis kudul sa borom te lii mooy ñetteelu ponk diine an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka gis nga fa in lam takun taraahu boo nekkul di ko gis fa innahu yaraaka moom mi ngi lay gis sama loxo biy jógu ko wàcc sama baat biy jóg te yàlla bind mbindeef mu dul wax fii doo gis ci plateau bi xar doo fi gis bëy parce que dafa am na leen yàlla bind xalaatoo leen invité parce que duñ wax kan moo tëj seen gémmi kan moo ubbi suñ gémmi kon su may wax war nga cee mën a gis yàlla su may demoo ko ñëw kan moo ma jox kàttan gi mais loolu xam nañ ko loolu nag kese la su ko defee nag branche diine bi saytu loolu mooy tasawuf nga xam ne ni nga ko déggee ni mu woyof am na nun la ci yere day dem ba da nga koy jomba bañ a def benn waaye dafa tàpp benn aarif ne ko ci waaye yàlla gis nga ko gisa mu ne ko léegi la ma tàpp maanaam loxo bii dal ci mbaggam bi yéegu ci kudul yàlla feebar bi ko dal yéegu ci kudul yàlla ñàkk yéegu ci kudul yàlla parce que kenn tegu ko kudul suñu borom kooku dana ci alit lépp ci yàlla la koy delloo te lii boo ko jëlewul ci tasawuf loo fay jëlee suñ tubaab bind na ci nuuru daare ni wa anna ni lastu ara siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka man gisuma kudul sama borom moom mi jël bànneexam def ko sama bànneex maanaam du wut ne benn jëmm ngay gis waaye doo gis kudul yàlla ci lépp lu mën a doon suñ tubaab daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seytaane wommat la te ku seytaane wommat mu ne safaan bi la jëmee lii qualité la gis yàlla ki ko def doo ko dégg ci xuloo de parce que safaan goo am ba lebal ko moom safaan gum lay delloo du ko am parce que li nga ko lebal du gis ne yow la day gis ne yàllaa ko na ma nattu mu jaarale ko ci yow mu nangu ko ngir jëm yàlla kooku lu rafet rek lay génnee fii la ñuy waxee mais du ne daa am loo fekk ci barab gis ko génn dem naan loolu ni nga ko weddee laa ko weddee waaye tasawuf kuñ ci yar faaw sa lixsaan dana rafet sa lixsaan bu rafetee nag yàlla ngay gën a ragal ci lépp lu mën a doon. macha allah donc avant rek ñu ñëw ci ziyaara bi ki nga xam te moom la ñuy waxtaanee tey muy Cheikh Moussa Cissé. yaa ngi koy wax yàlla rek moo ko ñoroon macha allah ba tax ñu koy woowee yàlla ban relation la amoon ak yeneen kilifa diine yi. macha allah relation boo xam ne buñ ciy tudd sax dinañ ci tudd ku mel ni xalifa yi Sëñ Tuubaa yi ndax yàlla dogal na mi ngi gane jamono 1900 génn jamono 1994. jataay ak Sëñ Tuubaa wax na ko ci bande ñu dégg ko. ñaari jataay yoo xam ne kenn ñaareelu leen kon ca Sëñ Tuubaa la daggee wax yu baree bari ci moom Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy liggéey mbay moo ma ci doy jaamu yàlla baatu bi laa ilaaha illallaah moo ma ci doy sëñ Modou Moustapha bi fi noppee gis Sëñ Tuubaa moom la jaayanteel ginnaaw ga it ku ne xam ne ne sëñ Basiiru moom lañ dénkoon ci wàllu yoonu murit wetug Saalu sëñ Basiiru moo doon sëriñam sëñ Basiiru bi mu wàccee gis nga ko kan moo nekk xalifa bi Cheikh Abdoulaye ginnaaw sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou gis nga màjjal na ba tàyyi jébbal sëñ Fallou jaayanteeg moom
niki noonu ci sëñ Basiiru niki noonu ci Cheikh Abdoulaye niki noonu ci sëñ Abdou Khadr ba ci sëñ Saliou Mbacke ci jamonoom yàlla ci la dogal mu génn àddina 1994 mbàjj mi nga xam ne moom lañ ko sàngee keroog bi yàlla dogalee lim dogal ci moom sëñ Saliou Mbacke moo ko joxe woon Cheikh Mountakha Bassirou Mbacke yàlla nañ ko yàlla fayal mu yàgg fi loolu te wér dem na daaru Kër Mor Xoroja bu yàggul 2019 loolu teggi tuuma yoo xam ne yu bare bari ndax tuuma alalu gor la waaw li ngeen di dégg ci yàlla ñun ñi ci biir diir bu yàgg tey sant suñu borom ci bokk giñ ci bokk loolu ñu ngi ciy dégg loo xam ne bu doon dëgg la génn nañ ci bu yàgg parce que yow jàppoon ni sëriñ bi àndut ak li nga xamante moom ngeen di nekk di dund yàq maanaam yàqar lañ ko jàppee rek te xam nga yàq ak defar daa xaw a nuroo nag waaw tey boo ma jaayee kër goo xam ne daa xaw a ràpp am na koo xam ne mi ngi ngéej am kër gu mel noonu fekk man li ma yor ci xaalis kër gu mel nii bu ma ko jëndee daane ko tabax fa immeuble moo ma tax a jóg jamono yi ma koy daane ku xamul li may da nga naan kii day yàq waaye bu ma yëkkatiwaatee ba def fa lu gën la fa newoon di nga xam ne kii ci defar la nekkoon te daa bëri ci sëriñ si ñuy yàq nag ba ku ne sëriñ laa am ñu la topp rek boo tàmbalee rek ñu xalaat ne kii fa la jëm rawatina buñ miinee nag noo xam ne jàpp nañ ne ku santul nii mën a doon sëriñ moom mu ñëw sant Cissé defar ku sant Touré ku sant Ndiaye ku sant Diop ku sant nangam ak nangam sant leen ñuy defare te Sénégal daa mel ni jàpp nañ ne sëriñ moom daa am nu mu baaxoo sant fekk ne ban xam-xam bu ñuy xam le ngay wutal sant wala tur docteur moom ku santul nangam mënoo koo doon xel nangu na ko mécanicien ku santul nangam mënoo koo doon xel nangu ko te sëriñ xam-xam la xam-xam bii def nit sëriñ bu demoon ci kum mën a doon def ko sëriñ na sant Diouf na sant Gomis na sant kum mën a doon mën naa doon sëriñ bu wér la koy xamal mooy boo ñëwee raasaatu ko jëlee ko fa lii kese la sëriñ mooy docteuru xol boo xam ne boo ko jegee mu laabal sa xol ci lépp lu yàlla gërëmul ci moom daaru Kër Mor Xoroja fan la nekk fu ñu mi ngi nekk à 12-13 kilomètres de Passy boo ñëwee ba Kaolack yoonu Passy bi mooy mel ni ku jëm Sokone boo ñëwee Passy ci ngay jaar dem daaru kër sëñ Mor Xoroja Cissé dëkk la boo xam ne sëñ Mor Xoroja mi ngi ko sanc ci ndigalu sëñ Tuubaa moo tax damay faral di wax ne ñi naan duñ murit dama naan ko yow yaa xamul luy murit waaw te murit laa jaruma la koy woon yow comme ni sëñ bi doon digalee sañ ci dëkk noonu la ko digalee woon ci ndigalam parce que moo ko defar ba mu met ki mu doon jox ko ndigal li bi mu demee ba gis garab ga nga xam ne moo war a doon pénc ma ca la xam ne tegtal lii la ko sëñ Tuubaa joxoon loolu moo indi daaru kër sëñ Mor Xoroja Cissé kooku nag moom meññi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé daaru mi ñuy wax ne mooy sëriñ yàlla yi nag mi ngi mel ni ñu ne diw nangam tuddee leen ay tur te teewul am na fu ñu bokk tey dañ naan ñaseen fekk na ñaseen ci tijaan yi lañ bokk doon guñ doon ñaseen génneewu leen ci tijaan yi day wane réyu garab gi rek kese loolu kese la li am solo mooy kat kilifa ga la ko taxoon a jóg yow muy woote woon a bokk naa sàngam ci pàcc sàngam ku la jege si na fekk loola mënuñ na diw murit la te li sëñ Tuubaa jàngale méngoo ak moom li sëñ Tuubaa tere nga di ca xëy di ca gont yow la boole ci waa ji mi ngi mel ni ko sëñ Tuubaa jàngale ci maj moo nooy mu ne ta'sil ilah wa anta tuzahiru hubbuhu haza la amri fil qiyaas badio sëñ Tuubaa nee na benn waxkat dafa wax lu am solo nee na yaa ngi mooy yàlla tey woote woone yow da ngaa bëgg yàlla nee na loolu ku xiyaas xam ne mënta nekk kon boo bëggee sëñ bi bëgg lislaam bëgg diine la muy tegtale mooy da ngay jëf mu méngoog moom nga wax mu méngoog moom loolu nag dafa aaje kàttan xam nga lu baax ñëpp ko bëgg lu bon ñëpp ko bañ ki lay romb di màndi ki lay romb di jëfandikoo lu yàlla tere xam na ne li muy jëfandikoo baaxul te xam na ne day dee te bu dee mën na koo créer ay problème waaye bakkan na ko gaw dominer ko ba nga xam ne mënu koo bàyyi sëriñ su ma tee sëriñ nag noonu la bakkan dominer ci lay jéem du wut ne day jéem réussir yonent yi gën a màgg bàyyi nañ fi ñoo xam ne baaxuñu ba bisu yàlla tey bii sëriñ si gën a màgg bàyyi nañ ci tool bi loo xam ne booy daa booy waaye nag mbay nañ mbay mu rafet boo leen di àtte da ngay xool mbay mu rafet ma école danañ ko juger par ses nullards loolu c'est pas sérieux xool ci école bi élèves yi daw sérieux wuñ seen yoon nekkul ci programme léeg-léeg ñu ñëw léeg-léeg duñ jëw ñu am sous-moyen nga ñëw laaj leen ñu tontu la lu jubul nga ne école bi baaxul loolu tooñ la. ça dépend tamit bu kii bi xam nga noonu da nga dugg foo xam ne xam nga ça dépend tamit. ci ci maanaam ci nombre bi. exemple. école bu am bu am 100 élèves. dégg nga ñu ne 75 yëpp. ci wuñu waaw sous-moyen waaw. gis nga lii nag boo ko appliqué boo duggee foofu. maanaam lii boo ko appliqué. waaw boo xefee l'islam sax da ngay jàpp. non man appliqué wu ma ko. waxee laa lay wax maanaam yàlla moo ne aksaruhum laa yaqiluun laa ya'lamuun bu dee da nga ne li ëpp ci nit ñi moom bu fekkee loolu bokkul ak comme école la école da ngaa war c'est pas dit que école day am 75% de réussite pour baax école mën naa baax yàlla na toog ko ay élèves yu bon te fekk programme bi c'est assidu c'est très sérieux mais élèves yi sérieux wul su boobaa mën ngaa jur mais day feeñ ci kii bi ci résultat yi lay feeñ non mën na ci bañ a feeñ parce que élève bi sérieux wul maanaam toppul programme bi école li ma bëgg a wax mooy élève dafay topp programme
assidu. après nga mën a juger école bi. loolu mooy sëriñ mën naa baax dafa mel ni mu war a mel. taalibe ñëw dëkk ndabam doxee ni mu war a doxee nga xool kooku na mel nga juger sëriñ bi. xam nga programme bi. comprendre nga li ma bëgg a wax comme ni nga ko mën nga méngale. programme bi programme mu àdduna. moom mooy def lu baax. wax lu baax. wax lu baax. jëf lu baax. loolu looy programme bi. bu dee léegi nag ñun ñii Sénégal. ñun ñii. comme ni ko am na ñoo xam ne bu ñuy xoolaat. ñu gis ne. dégg nga ñaari tiers yi moom ñaari tiers population bi. ñu ngi def noonu ñu ngi koy doxale noonu. mën nañ ne baax na. waaw kon nag loolu baax na. d'accord naa loolu. voilà mais tam parfois yow mi aay. waaw. ay yambar mën nañ laa dikkal. suba sa aay dana feeñ. loolu pour wane ne yun saa salaam ku yàlla bind moo la gën. mais surtout munaafiqoon wàcc na mi ngi ci alxuraan. ñu ko topp di feeñal ngëm te nëbb kéefër. ñooñu tax na nga ne yonent bi nangam ak nangam déedéet ñooñu ñoo bon. waaye yonent bi ku baax la. loolu dal na Sëñ Tuubaa dal na Cheikh Tidiane dal na Sëñ Naala ba ci Cheikh Moussa mi mën na koo dal. taalibe yoo xam ne ku leen natt réeree sëñ bi. waaw suba fa nga toog ngay toog naan yàlla. voilà waaw fekk ne élève bu bon nga. dëgg la te it élève bi daa war a bon de. kii soog a ñëw ci sëriñ. dëgg la bu meloon ni mu war a mel lu mu koy doyee. mos ngaa gis ku xëy dem hôpital te dara dalul la. ki feebar a dem. léegi nag may ko temps tuuti xool fu sëñ bi jëm ak moom mais bu paree ci moom di nga xam ne kii defaru ko tax yàq tax koo jóg. bu fekkee ne ku yàlla na toola ku warta baax fii xuluubihim maradun fa zaadahumullahu maradan loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal mooy ñoo xam ne seen xol ya daa am feebar ñu dem faju sax far feebar ba yokk day am hôpital yi foo ci dem fekk ca morgue lu tax ñu def fa morgue mooy dafa am malade yoo xam ne loo jéem tële ña nga jéem tële du tax bu ëllëgee keneen bu feebaree dem ci hôpital bi fa la jëm di parce que xam nañ ne hôpital bi sérieux na waaye nag léeg-léeg nga jéem tële day dal sëriñ waaye sëriñ bu mat sëriñ ni Cheikh Moussa ku ko topp jëmul ak yow fudul ci yàlla bu noppeek yow ci yàlla yi doo bëgg kudul sa borom doo jeex ci kudul sa borom doo waxtaane kudul sa borom luy moo indi nag baatu yàlla donc ñu ñëw ci programme bi ziar bi programme bi li ciy jiitu sax suba la incha allah ci samedi bi samedi 4 ñu ngi koy defee fii ci maison de la culture Douta Seck tuddee ko waajal ziar daaru am ci ndigalu xalifa bi Cheikh Aliou Cissé ñu koy nuyu di ko ziar bu baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem cheikh yi nga xam ne ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé daaru lañ aju loolu ñu ngi koy amal suba maison de la culture Douta Seck di ci rendre hommage suñu benn magu daara suñu benn jëwriñ ñu koy wax sëñ Maam Góor Diouf nga xam ne ku ko xam ko ci baatu laa ilaha illallah bi mu daan yëkkati te Cheikh Moussa mën naa ne defareem yëpp mi ngi jaaree ci baatu laa ilaha illallah ni ko sëñ Tuubaa jàngale ci masalik wa in takun mubtadiyan fa nafyu ala ma ta'zim ya aqayu bi ka bi laa ilaha illallah wal muntaha mutasir bi allah kooku nag ku ko daan yëkkati la yàlla dogal mu wàcc liggéey ñu ko fay rendre hommage defal ko documentaire boo xam ne bu am solo la ñu war ko projeté suba ngir waajal ziar bi nag le 11 mars 2023 incha allah ca daaru kër sëñ Mor Xoreja donc programme bi programme comme ni ñu ko xamee rek sikurullahi la ndax ku xam kër Cheikh Moussa xam ne dañoo baaxoo yor kurus yor gi ñu yor kurus nag sikar la te ndigalu suñu borom la moo ne tudd leen ma tudd gu bari que ça julli sax dana def leen ko waaye ngir tudd ma kon tudd yàlla daf ñoo war te làmmiñ waxul lu gën laa ilaha illallah xel it xamul lu gën laa ilaha illallah xol fasul lu gën baatub laa ilaha illallah su ko defee programme mu sikar la programme mu njàngum alxuraan la programme mu njàngum xasida la programme mu berndeel itam ak waxtaanee li nga xam ne nag moo tax suñu borom wàccee ñu ci kaw suuf li ñu war a nekkee ci kaw suuf li war sëriñ bu mat sëriñ ci taalibe bi ko topp yëpp programme la yoo xam ne ca daaru ko sëñ Mor Xoreja incha allah danañ ko fa waxtaanee kuy dégg daal mbiram yàlla te xamoo ci lu bari te bëgg ci xam dara moom buntu baa ngoog ca daaru ko sëñ Mor Xoreja le 11 mars incha allah voilà mi ngi noonu le 11 mars incha allah fële ca kër Serigne Mor Xoreja Cissé donc ñu bàyyi ci xel rek bu baax bu ko defee mbokk taalibe yëpp daal di ñëw fekkee ko ñu ngi invité ñëpp jaajëfal ñu ngi invité ñëpp ko yàlla may waa nga mën a ñëw su ko defee di nuyu nag mbooleem ñu jàkkaarloo woon ak ñun di nu seetaan di profité ci occasion bi tam di képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa la ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla yàggal ko fi te wéral ko Seydina Aliou Cissé yàlla yàggal ko fi te wéral ko sang bi Cheikh Moussa Touré suñ buntu ci yoonu Cheikh Moussa yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko nuyu ziyaare ñëpp di tënk foofu di sant nag suñ